mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam di rafetlu ba seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak 3w.jolofactu.com ba ci Africa 7 90.7 86.7 ci Linguère ba ci 106.0 ci Touba ak li ko wër ba ñuy déglu tamit ci ñetti w.africa7.tv mbokk yi tey waxtaanu spécial la ñu am ndax gis ngeen fan yii yëpp ñu génn coowal wàllu pétrole gaz lu jëm ci mbirum. Contrat yi mi ngi mel ni tulli ak male ci réew bu Sénégal gi yëpp ni ñu ko baaxoo di ko def nag mbokk yi doomu jolof yi nga xam ne yi daanaka fànn wu ne am na koo xam ne kii xelam màcc na ca loola wala ma ngi ciy def ay gëstu ba mën ci nag di ci àddu ci au niveau national ba ci bitim réew kon nag suñu waru gar la ñun itam ñu dem seeti ko ngir waxtaan ak moom mbokki jolof yi ñoom itam bis bu ñu dee bay àddu ci yu mel noonu ñoom itam xam fan nañ ci teg seen tànk tey moo tax mbokk yi ñu am ci mbégte loolu nag dalal ci Birame Sow nag moom doctorant la en droit privé nekk tamit expert juriste ci comité national des hydrocarbures du ministère du pétrole et des énergies waaye moom xelam mi ngi gën a màcc ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu droit de régulation loolu lépp xëy na des na ci daal di ñaan ñu gën koo daal di yaatal Birame day def politique parce que xam naa dugg leen ngeen koy déglu si suñu micro ndax jaaroon na fi ay jamono kon Birame ñu ngi lay nuyu am mbégte ba dalal la. Daam maa ngi lay nuyu di nuyu waa Jolof di nuyu waa Sénégal yëpp. En tout cas kontaan naa ci invitation bi incha allah. justement ka Barkédji naaje Barkédji ma yem ci kepp mu doy sëkk wala pour ñi ñu déglu. waaw man Barkédji laa dëkk Barkédji laa juddoo fa laa jànge ensuite Linguère jànge naa Linguère ba am BFM ma doog a ñëw Dakar yàgg naa Dakar nag depuis 2002 ba léegi maa ngi fi. parce que gars yi nee nañ ma yaa ngi luqati koo xam ne kii gën nañ ko dégg mbaa léegi amul sax nationalité Jolof mbaa di sax léegi dindiwu ko léegi xam nga léegi gars yi dañuy wax léeg-léeg wala yëgal ñu nationalité sénégalaise mais léegi nationalité Jolof léegi daal man Jolof laa de man daal Jolof laa man booy tawoon daal booy taw man daal Jolof laa ba léegi quoi boobu moom Jolof laa 100%. waaw Barkédji naa oui mais juriste nga également sa xel màcc lépp loo xam ne jëm na ci mbirum régulation ci wàllu droit privé également droit privé mooy lan. Bon, bu ñu nee droit privé c'est le droit des entreprises c'est la fiscalité c'est le droit des affaires de façon générale c'est le droit des obligations mooy droit des contrats. Régulation boo bëggee comprendre mooy xam nga société bu ñu ko créé état dafa dem ba benn instant mënatul gérer lépp maintenant il faut mu jox loo xamante ni benn personne indépendante muy contrôler c'est-à-dire les intérêts de l'état muy contrôler intérêt des consommateurs di contrôler intérêt des privés parce que ñoom ñoo ko séq ñett lañ. maintenant dañuy xool déjà nan la ñuy duggee ci activité bi comme par exemple ma jox la exemple activité pétrolière mooy surtout aval des hydrocarbures mooy distribution transport stockage raffinage donc dañuy naan kii pour mu dugg il faut mu am licence bi pour nga am ko conditions yi nga koy amee maintenant boo duggee aussi lii ngay respecté donc aussi ñu ne prix yi ñun ñoo koy def dañuy defar prix yi ñu ne le prix yi ngay jaay au niveau national au niveau de Dakar prix yi lii lay jar. mais boo xoolee Sénégal yëpp essence prix yi benn la gaz mooy am différence tuuti parce que gaz dañu koy transporter moo tax parce que amul péréquation transport parce que mais par contre prix liquide yi dañuy état bi day fay péréquation transport. luy dugg ak génn mais paramètres yi yan paramètres ngeen di utiliser. bon en fait ñun pour nga dugg déjà il faut nga am compétence bi quoi parce que la chose la plus importante mooy compétence technique ak financière parce que dañ lay poser ay conditions dañ lay naan comme par exemple pour nga am licence de distribution dañuy naan il faut nga engagé wu. dans un délai de 5 ans nga tabax 5 stations-service au niveau du Sénégal ensuite ñu ne la il faut nga respecter les normes environnementales il faut nga engagé wu que yow boo ñëwee da ngay respecter normes environnementales pour nga am licence de transport hydrocarbures aussi ñu ne la il faut nga am garage bu respecter normes yëpp ba pare ñu ne la aussi il faut nga am ay camions nombre camions yi boo ko additionné dana doon 100 000 litres ñu ne loolu il faut nga am ko donc ak normes sécuritaires yi parce que aussi hydrocarbures c'est des produits inflammables donc dafa bari ay risques donc il faut aussi ñu koy contrôler donc ñun ñëw yëpp dañu koy contrôler donc pour nga dugg si nag il faut ñu poser ay conditions il faut ñu saytu la ñu xool. mais station service yi bëri na fi quand même kon am na ñoo xam ne bëggoon nañoo ñëw sax xëy na ubbi mais mataluñ critères yi. waaw am na ñu bëri gis nga instant bi sax yor nañ ay dossiers yoo xamante ni sama armoire baa ngi fees na del ay demandes yoo xamante ni ay licences yu fi nekk yu gars yi di laaj mais ba léegi jox ne parce que boo xoolee léegi station yi dafa am ñoo xamante ne sax dañuy tabax ba tabax ci ay kër te pourtant norme bi def na la il faut nga sori kër yi au moins de 15 mètres mais malheureusement day gis station yoo xam ne dafa sës ak kër yi parce que ñun aussi amuñu compétence par rapport ak délivrer li mooy bu ñu tabax autorisation de construire bi aussi dafa am yeneen services yu compétent mooy comme par exemple ministère de l'environnement ak ministère de l'habitat donc ak les maires parce que maires yi aussi ñooy signer les autorisations de construire
mais nag boo xoolee Dakar dafa am ce qu'on appelle la prolifération des stations service donc foo dem rek am na station service parce que mais bon depuis quelques années aussi quand même ñu ngi koy corriger avec Descos ñu ngi koy jéem a corriger ñu xool ñoo xamante ni vraiment respecté normes yi ñu jéem ko arrêté mais n'empêche ba léegi gars yi bu ñu déggee pétrole surtout découverte pétrole am na Sénégal ku nekk mu ngi def demande de licence donc moo tax léegi foo dem nga gis station foo dem léegi gis ay camions am na ñoo xamante ni sax xam naa ne c'est sûr que respecté normes yi. mais Jolof en tout cas bëreegu fa lool. bon Jolof bareegul station parce que aussi xam nga station Dakar moo gën a rentable parce que boo xoolee dans les grandes villes comme Dakar Touba Thiès ñoom ñoo gën a jar parce que boo fa jaayee ngay gën a am parce que aussi station pour mu rentable il faut nga mën a jaay au moins par jour 1000 litres soo ko mënul jaay dafa fekk ne yow c'est du rentable mais nag maintenant aussi Jolof dafa xaw a sori parce que aussi camion boo ko yóbbu foofu da ngay fay donc te pour état parfois pour mu rembourser la day xaw a jël temps donc moo tax en général les gens là pour ñu def ay station ci monde rural bi day fekk peut-être ñu am ay station yu taxaw Dakar yoo xamante ne ñii dinañ leen rapporter comme par exemple boo xool dama bëgguma tudd benn station mais compagnie major yi yu mag ñi ñoom boo xoolee ñoom ñooy nekk ci àll bi parce que ñoom déjà bu ñu perte àll bi danañ gagner ci ville bi donc moo tax souvent àll bi gars yi duñ ci sawar a ñëw quoi. alors laata ñuy ñëw sax ci li nga xam ne mooy Ali Kalaj ji li nga xam ne moo ñu gën a waral suñu ndaje tey ji Birame Sow comité national des hydrocarbures ci ministère du pétrole et des énergies daanaka li nga junj léegi ci la bokk. waaw comité national des hydrocarbures donc moom mu ngi dépendre ci ministère du pétrole et des énergies donc ñu ngi ko créé depuis 98 par la loi 98/31 donc booba léegi mu ngi fi maintenant moom dafa chargé wu réguler activité bi maintenant moom. ministre bi mooy jot dossier de demande de licence mu yónnee ñu ko ñun ñu traité ko ñu xool est-ce que moom day respecter normes yi bu respecter normes yi ñu convoqué réunion comité bi nag dafa am ñu ci bokk am na ministère environnement am na ministère des finances am na waa intérieur à travers la DPC am na douane am na port ñooñu ñëpp commerce ak ministère du commerce ak ministère du transport ñoom ñëpp ñooy daje ñu xool dossier bi su fekkente ne dafa conforme mu joxe avis jox ministre bi mu signé arrêté bi maintenant même bu ñu def autorisation pour bateau yi décharger aussi au niveau de Dakar xam nga ñoo lay jox licence importation ñooñu aussi ministre bi bu jotee demande bi daf ñu koy transférer ñun ñoo ko étudier donc ñooy bras droit ministre bi ñooy conseil technique donc ñooy conseil technique ñoo koy servir affaire bi ñooy koy contrôler les produits parce que produit aussi ñoom ñooy suivre contrôle bi parce que aussi pour ñu dugal dañuy bañ ñu dugal Sénégal produit boo xamante ni conforme respecte normes yi après day yàq oto yi day indi pollution day yàq santé nit ñi donc tout ça moo tax. quand même coow lu dégg nga ko fi débat bu dégg nga ko fii ci carburant bu bon boo xam ne ñu ngi koy jaay fii. waaw non waxoon nañ ko fi boobu je pense que boobu tontu woon nañ ci xam nga neewoon nañ am na produit bu ñu. ay rumeur la woon wala. voilà parce que en fait en réalité xam nga dafa am décret boo xamante ni de 2014 boo xamante ni moom moo fixé les spécifications c'est-à-dire les spécifications techniques mooy produit bi qualité bi la war respecter pour mu dugg Sénégal maintenant. lu tax mënuñu violer texte bi parce que contrôle bi dafa am a priori ak a posteriori a priori mooy balaa moo chargé port de chargement bi balaa bateau bi chargé dañ koy defar certificat de qualité bateau bi bu ñëwee ba Dakar encore dañ koy contrôler waat bu ñu ko contrôler ba pare ñu defar ko certificat de qualité boobu lay doog a décharger. fan lay jógee. bateau yi en fait ñu ngi jógee partout parce que am na ñun en tout cas ñun ñu ngi basé suñu prix ci Amsterdam mais bateau yi mën nañ jógee port Togo parce que xam nga Togo léegi dafa am benn port boo xamante ni. dañuy def ay bateau flottant bateau yooyu gars yu bari dañ fay stocké ay produits yu bari maintenant day am ay bateau yoo xamante dañuy dem foofu jël ñëw mais am na ñoo xamante dañuy dem Nigéria am ñoo xamante dañuy dem Europe donc ça vient de partout mais de toute façon bateau bi avant muy décharger il faut mu am certificat de qualité ñu vérifier est-ce que c'est conforme au produit maintenant ñun peut-être ce qui pose problème mooy c'est le décret bi ci boppam peut-être moom la ñu war a xoolaat mais aussi pour ñu xoolaat ko il faut ñu adapter suñu matériel parce que aussi oto yi ñu yor est-ce que produit bu tolloog produit France wala bu tolloog yenn pays européens yi bu ñu ko appliqué au Sénégal loolu normalement oto dañu ko mën a utiliser. li mel ni yan prix parce que li nga wax ni c'est un peu technique ki nga xam ne kii xëy na dañuy déglu mën na am xelam mën na ci lënt. bon en fait je veux dire oto bi nu mu tudd qu'est-ce que j'ai dit c'est-à-dire je dis que bateau bi bu indee produit bi déjà je me répète dañ koy vérifier comprendre maintenant. vérification bi day naan dafa am benn décret bi moo ne gasoil voilà nii la war a mel couleur bi la war a am ppm yi la war a am soufre bi la war a am du ko dépasser bu ko dépasser rek produit boobu du conforme maintenant loolu dafa am ñu koy contrôler déjà mooy SGS ak SAR ñoom am nañ laboratoire dafa am ay laboratoire ñu koy contrôler maintenant dama ne tout à l'heure
SAR di état bu Sénégal amel xaalis wala. voilà SAR waaw SAR bon SAR moom état Sénégal du ñàkk mu yoral ko xaalis ça c'est tout à fait normal parce que boo xoolee SAR moom mooy jox produit Sénélec ça c'est l'exclusivité quoi donc loolu moom je pense que c'est connu de tous les Sénégalais depuis le plan Takkal quoi de 2011. Alors oui justement Birame Sow donc doctorant ci wàllu droit privé xelam màcc ci lépp loo xam ne jëm na ci mbirum droit de la régulation waaye tamit nag nekk expert juriste ci comité national des hydrocarbures du ministère du pétrole et des énergies alors mais Birame xam naa li nga xam ne tey ñu bëri bëgg nañ vraiment ñu gindi leen ci du waa Jolof dong comme c'est vrai que pencum Jolof la ñu nekk mais mooy lu jëm ci wàllu pétrole bi quand même lu jëm ci d'abord contrat yi xam nañu yenn xeetu contrat mais contrat jëm ci wàllu pétrole mbirum gaz moom ñu bëri xamuñ ci lu bëri donte ne kenn ku ne mi ngi ci àddu te jàpp naa ne kenn ku ne war nga cee xam dara bu fekkee nekk nga ci réew mi quand même sa droit la nga am information bu leer ci mbir mi mais débat bi yow naka la def d'abord ba nga déggee kenn ku nekk di xëcc fii contrat fait sama 400 000 fait. waaw en fait man su ma ko déggee parfois même yàlla xam na dafa may reetaanloo parce que damay dégg ñenn ñi di ci waxtaan damay jàpp ne rek. mais boo reetaanee da ngay jëloo saw askan au sérieux. non sérieux jël naa leen au sérieux mais c'est-à-dire malheureusement au Sénégal dafa bëri ñoo xamante ne dañuy wax ci lu ñu xamul te am na benn boroom xam-xam bu mag bu tudd Wittgenstein nee na sur ce dont j'ai pas de connaissance j'ai l'obligation morale de me taire parce que nit lu mu xamul da ca war a maandu parce que aussi nit ñi les opérations pétrolières nu muy fonctionner xamuñ ko parce que aussi am na ko ma dégg mu wax mu ne njëndum pétrole bokkul ak njaayum gerte parce que aussi nit day nangu ñeneen ñi lu ñu xam nga nangu leen lu ñu xam mais boo bëggee wax ne yow nit ñi lu ñu xam yow nga bëgg aussi yow nga gën leen xam lu ñu xam yow technicien parce que affaire bi lu tax mu gën a metti lu tax mu may reetanlu parce que da ngay xool ay techniciens ñu dem ci télé yi dem ci rajo yi expliquer mais nit ñi duñu leen gëm dañuy préférer déglu politiciens yi te parce que yenn politiciens yi li ñuy wax dañuy wax lu leen arrangé c'est-à-dire dañuy wut buzz dañuy wut peut-être yàqal président wala yàqal état bi mais ñu ci bëri luñ ñu ciy wax ci contrat pétrolier mën naa waat ne mosuñ lire contrat yi. wala leeral askan Sénégal tamit peut-être. non parfois du leeral parfois pour yàq xel nit ñi la mais mën naa wax ne loolu moo tax ma ne la mën naa waat ne ñu ci bëri ñu koy wax mosuñu lire contrat yi. parce que contrat yi kat dafa gudd. mais justement xam nga laata muy ñëw ci contrat yi ñi nga xam ni seen xel dafa màcc ci wàll ñu leen tuppee ay experts ñoom bu ñu waxut mais forcément ñi nga xam ni xamuñ dañoo war a wax. waaw mais xam nga. parce que askan wi nit ñi dañoo war a xam. waaw d'accord naa mais xam nga experts yi parfois da nga gis tout le temps directeur général de Petrosen mu dem ci télé yi dem ci journaux yi ñu invité ko mu wax keroog gis nañu Samuel Sarr parce que Samuel Sarr aussi lu nit ñi mën a wax moom it ñu bokk ci ñu xam pétrole Sénégal moom ci la bokk. ancien ministre de l'énergie ancien ministre de l'énergie te xam nga Sénégal malheureusement pétrole dafa ñëw ci ñun te amuñu formation bi c'est-à-dire parce que on n'était pas préparé à ça xalaatuñu woon ñun pétrole am na Sénégal. justement ñu bennal ko Birame d'abord luy contrat. contrat ci tubaab bu ne dañuy naan un accord de volonté générateur de droits et d'obligations c'est-à-dire contrat mooy man ak yow ñu waxtaan ñu d'accord ci dara ñu signé ko contrat nag am na yu contrat écrit comme contrat moral mais. verbal tamit verbal bon. waaw xam naa léegi verbal boobu muy bàyyi nañ ko xam naa daanaka sax parce que léegi moom. gars yi wóolatuñ kàddu quoi. waaw mooy contrat moral mais loolu c'est en matière dañu naan en matière commerciale le contrat est libre. par contre yenn contrat yi moom c'est-à-dire les contrats yu ngand yi moom il faut mu am il faut ñu bind ko parce que code des obligations civiles def na tout contrat qui excède 20 000 francs doit faire l'objet d'un écrit. bu ëppee ñeenti junni dong. contrat bu excède bu ëpp ñeenti junni dañ ko war a compter mais nag dañ ne sauf en matière commerciale comme par exemple njaayum jënd parce que njaayum jënd soxlawul parfois écrit donc loolu c'est une relation de confiance donc moo tax en général wax ba jubóo rek. voilà wax ba jubóo moo tax en général. suñu mbokk yi nga xam ne dañuy xel léeg-léeg jënd jur te gisoo ko. voilà mu ngoog donc moo tax ku jaay xaram mën nañ maa yow mën nañu waxante ay xar ñu bañ a bind parce que c'est un contrat moral mooy rek ñu ne en fait wala ñu ne en cas en fait loo xamante ne c'est impossibilité mooy comme par exemple incendie mu am wala ay yooyu noonu di soxla dara parce que kooku dafa ñëw leb la donc xam kooku mënoo ñëw naan ko damay bind contrat parce que aussi conditions yu mu nekk donc mënul kii la mais contrat daal ñaari nit ñoo koy seq toujours ñaari nit la mooy contrat unilatéral mais contrat mënul nekk benn nit parce que mais nag contrat dafa am ay façon dafa am ay contrat d'adhésion contrat comme par exemple nga dem banque ba nga soxla xaalis ñoom dañ lay jox contrat yow doo waxtaan ak ñoom day ñëw propose ñu la contrat bii lañ am c'est à prendre ou à laisser da ngay jël wala nga bàyyi. mais justement contrat boobu lan mooy valeur am tey par exemple xam nga du signer ab contrat bu la neexee nga ne bon damay rompre contrat bi contrat kon boo koy dem ba koy signer am na ay garantie yoo xam ne am na ci. mu ngoog xam nga contrat dafa am fu muy commencer mooy ce qu'on appelle négociation contrat d'abord négociation la njëkkee
suñ négocier ba pare ñu doog koy bind buñ ko bindee pare ñu signé ko maintenant ci biir signature avant ñu koy signé dañuy bind ay conditions c'est-à-dire ku ci nekk dafa am obligation ku ci nekk si ñun ku signé contrat bi dafa am obligation maintenant obligation dañu leen naan maintenant buñ paree loolu ñu def benn clause que en cas de contentieux dañuy dem devant le tribunal mais en général tribunal les contrats yi bàyyi nañ ko. Depuis quelques années maintenant les gens vont à l'arbitrage parce que arbitrage moom moo gën a efficace. mais loolu yàggul mooy tribunal de l'arbitrage bi ñu taxaw. tribunal arbitral c'est l'acte uniforme OHADA quoi loolu OHADA moo ko créé te depuis les années 80 de 90 des choses comme 94 quoi je pense que depuis année 94 ba léegi tribunal arbitral am na en Afrique mais am na quand même en Europe y en a ça date de longtemps parce que tribunal arbitral de Paris c'est l'un des tribunaux les plus célèbres dans le monde donc mais en général les contrats léegi gars yi dañ koy yóbbu tribunal arbitral de Paris c'est rare sax nga gis même da ngay gis contrat yu ñu signé Sénégal c'est rare nga gis ko ñu yóbbu ko tribunal arbitral en Afrique parce que boo xoolee tubaab bi mooy gën a am indépendant parce que en fait les gens évitent souvent que mu doon conflit d'intérêt parce que tribunal arbitral bu ñu ko defee dañuy naan ku ci nekk si ñun am na droit choisir benn arbitre yow nga choisir man ma choisir maintenant mu am beneen arbitre boo xamante ni ñaari ñi ñoo koy tànn wala buñ d'accordul tribunal arbitral bu OHADA moo koy tànn donc loolu texte yi loolu la ñu wax donc contrat yi daal la plupart du temps donc boo amee contentieux moo tax contrat mënoo ci def lu la neex mënoo yeewu rek nga ne résilier naa contrat bi parce que boo résilier contrat bu la yóbbee tribunal da ngay fay lu dul jeex. parce que dagg contrat te app ba ngeen waxoon jotu ko. app bu ngeen wax jeexoo te d'accord leen c'est-à-dire contrat mën ngeen ko résilier mais il faut ngeen d'accord wala nag kenn si yéen mën ngeen ko résilier mais fekk ne dañ ko bind ci biir contrat bi. am ci consentement donc. c'est-à-dire dans le contrat avant ngeen koy signer ngeen ne que comme par exemple man ak yow man nga ne ma daam man mii man la daam man bu ma gisee lii te neexuma damay résilier contrat bi ngeen bind ko ngeen d'accord moo la ba la ko bindut donc bu problème amee tribunal rek moo am compétence mais en général les grands contrats en tout cas contrats yu mag a mag yi les gars yi bàyyi nañ ko yóbbu tribunal léegi dañ ko yóbbu tribunal arbitral bàyyi nañ ko yóbbu ci le droit commun quoi c'est-à-dire les tribunaux judiciaires. alors justement Birame Sow li nga xam ne li moom mooy war a coow dëgg-dëgg mooy contrat comme leeral nga ñu li nga xam ne lii moom mooy charte ci lalu yëpp mooy lu jëm maintenant ci mbirum pétrole bi yaakaar naa du guléet Sénégal ñu naan am na pétrole. waaw en fait ay années 80 boobu Forteza moom da ko waroon a gaz. Forteza waaw mosoon daan exploité gaz mais maintenant Sococim moo ko exploité xam nga boo xoolee Sococim am na benn centrale électrique boo xamante ni dañ ko branché ci gaz bu Forteza bi quoi parce que c'est vers Diamniadio quoi. Forteza mooy lan moom. c'est une société. Donc c'est une société boo xamante ni moom moo koy exploité maintenant da ko jox Sococim léegi Sococim day produire de l'électricité maintenant day jël benn partie parce que xam nga Sococim lu muy consommer dafa bari. donc boo ko branché Senelec da ko indil problème moo tax ba état bi dafa dem ba yenn sociétés yi da leen a jox autonomie ñu am seen autonomie électrique comme par exemple les industries chimiques ak cimenteries yi maintenant Sococim day utiliser une partie beneen partie bi da koy reverser Senelec. Très bien. Alors mais justement tey jii pétrole bi ñu wax damay wax ak ki nga xam ne kii personne lambda bi ñuy déglu xëy na xamuñ ci lu bëri mooy ne suñu pétrole Sénégal jaay nañ ko ba noppi te man gisaguma pétrole xanaa lampe pétrole yi nga xam ne moom la ñu am suñu dëkkee dégg nga ko quand même vraiment lu génnagul ñu ne jaay nañ ko. waaw man de honnêtement daf maa jaaxal parce que lu génnagul moom man de daanaa dégg ci pulaar ñu ne mi sottaa jiir e der ngas ka du ma jënd jiiti pax jiit ju nekk si pax. daanaa dégg ñu koy wax jaani pax la ñuy wax en réseau quoi. waaw léegi nan la ñuy jëndee pétrole boo xamante nan la ñuy jaayee pétrole boo xamante ne yow ba nga koy wóoru la dina ñëw donc parce que pétrole bi aussi ñu ngi commencé découvrir en 2014 avant 2014 kenn xamul woon ne pétrole am na Sénégal. D'abord mais li ñu ñaari baat yi mooy phase d'exploration ak phase d'exploitation. phase je pense que léegi wër nañ ba gis nañ waaw mais est-ce que mënuñoo jaay également ñenn ñi mënuñoo wax dëgg ne xëy na ki nga xam ne kii day ñëw di seet si xëy na war naa am lu mu war a fay tuuti pour bu gisee wala warta fay dara day ñëw seet ba du xam nga lu c'est un peu technique. c'est que xam nga pétrole dafa spécifique. parce que loi 98/63 portant code pétrolier du Sénégal bu 1998 bu ñu koy def état du Sénégal dafa amoon problème que nit ñi ñëw Sénégal di def recherche pétrolière parce que dafa amoon beneen code de 1986 boobu dafa prévoir ay bonnes de signature ay fiscalité et autres maintenant Sénégal bu ñu toogee ne gars yi ñëwuñu ñu réviser seen code pétrolier de 1998 bu ñu ko réviser nag ci lañ dindi fiscalité ci la ñu def exonération ci la ñu dindi bonne de signature donc mooy kuy ñëw ki yow boo ñëwee doo fay dara même matériel bu ngay indi port du fay dédouanement dañ koy def hors taxe donc mooy tax même oto yi dañ ci def TTC donc doo fay dara. ensuite ñooñu bu ñu ñëwee dañuy def recherche dañuy indi seen alal dem wëri
réew mi du leen jox dara maanaam réewum Sénégal du leen jox dara réew mi du leen jox dara maintenant ñoom bu ñu créé société bi dañu am obligation jox Petrosen 10%. Parce que Petrosen fekk du participer ci investissement 10% yooyu du participer investissement mais bu ko yokkee nag day participer ci investissement mais 10% loi bi moo ne société bu ñu fi créé Sénégal recherche pétrolière di jox Petrosen 10% parce que Petrosen dafa war a participer ci recherche mais du investir dërëm. maintenant ñooñu ñooy indi seen alal di wër gis nga bu dee géej la xam nga ñaata la gars yi dépense par jour 1 milliard. ci wër gi rek ci wër. bu dee en terre ça peut aller jusqu'à 500-600 millions de francs CFA ñooñu moo tax amul benn état dans le monde buy jël alalam wër pétrole. amul wër na gis ñàkk gis mi ngi ci gisan ci ñàkk gis mi ngi ci. mais naan léegi kon bii gañ bi perte na doon. ma ne la depuis bu ñu commencé recherche pétrolière c'est des centaines de milliards la gars yi perte. am ñoo xamante dañoo wër. waa bitim réew quoi pas au Sénégal. bitim réew kese Sénégal du ci perte dërëm parce que dërëm du ci dem. ñoom ñooy intéressé wu ñëw ne xëy na njort naa ne fii gaz am na fi wala pétrole am na fi bàyyi ma seet su ma gisee ñëw xool nañu. mais c'est ça parce que xam nga Petrosen ay année après 86 bu ñu ko defee bu ñu toogee ba avant 98 ñoom ñoo doon jéem a def mais ils ne pouvaient pas continuer parce que amuñu moyens maintenant ils ont réparti le Sénégal en bloc maintenant ñu commencé di ko jox tubaab bi. xam nga pétrole recherche boo xoolee toujours dafa am ñetti sociétés yu ñëw il y a des petites sociétés mooy suñu ndaw yi mu toog am yu stock muy toog les juniors ensuite les majors ku ci nekk boo xoolee les petites sociétés ñoom ñoo jël risque dem wër ñoom ñoo jël seen alal def si wër boo wëree ba pare soo gisee nga indi junior wala major parce que junior ak major yi ñoo mën a def développement ñoo mën a def production. parce que je donne un exemple tey bu Saint-Louis offshore est-ce que xam nga ne pour ñu def développement bi actuellement nii il faut 9120 milliards de francs CFA. Petrosen dafa war a yokk pourcentage am yóbbu ko de 10% yóbbu ko 20 léegi moo xam nga ñaata la war a contribuer 912 milliards mais état bi amagul loolu donc moo tax pétrole état du ci def dërëmam parce que risque la maintenant multinationales yi aussi bu ñëwee di wër wala société pétrole di wër ñoom nag mayewuñ ko dañuy jël seen alal investir maintenant ñoom bu ñu investir seen alal il faut ñu fay leen parce que loolu moo tax ñu ne ko moo tax Sénégal dafa jël ce qu'on appelle les contrats de partage de production contrat de partage de production mooy luy pëli naa rempecen mooy nga wër soo gis ñu séddoo parce que man maa moom suuf si parce que code bi loolu la wax que lépp lu génn si suuf. mais séddoo xëy na mais pas séddoo comme séddoo bi ñu jàpp ne 50-50 non. non demeewul noonu séddoo bi c'est en fonction de la production c'est-à-dire ñu ne la comme par exemple de 0 à 100 000 barils donc état bi lii la moom kii lii la moom Petrosen lii la moom. ñenn jàpp ne état bu Sénégal li mu ci am bëriwul pourcentage dafa néew lool. ak a bëri état du Sénégal lu mu ci am dafa bëri parce que dans le contrat de Petrotim bi rek état bi am na si 35 à 48% te bokkul ak paaru Petrosen parce que souvent dañuy confondre Sénégal yu bëri yu wax dañuy confondre paaru Petrosen ak paaru état bi certes état Petrosen si état bi la bokk mais Petrosen dañu ko considérer comme société donc lu ñuy société bi la lu muy am day séddoowaat ak Petrosen mais ñun état bi lu muy am aussi moom da ko séddoo ak Petrosen état bi day am partem Petrosen am partem société bi la am partem te production bu xasee ba commencé fiscalité nu mu tudd exonération bi jeex na comme lu ñu naan dootoo fay impôt loolu jeex na da ngay commencé di fay impôt da ngay fay impôt da ngay fay lépp loo xamante ni war nga ko fay da ngay fay IPRES da ngay fay caisse sécurité sociale da ngay fay lépp loolu moom si contrat bi loolu lañ ci bind. alors mais justement Birame Sow léegi am na ñoo xam ne doon ñëw léegi di seet léegi gis nañ ne pétrole moom am na Sénégal jox nañ date boo xam ne sax ci la ñu war a door lépp lu jëm ci wàllu exploitation lépp loo xam ne jëm na ci wàllu jëfandikoo yi mais yan entreprise lañ jëloon ñoom ñu ñëw di seet bi ñu seetee tamit léegi comme léegi gis nañu léegi naka la mbir bi nar a demee. waaw mais xam nga affaire pétrole bi sax moom moo gën a si xam nga pétrole moo gën a am xorom mais gaz bi moo gën a bari pétrole bi bariwul. gaz bi moo bëri parce que pétrole bi Sangomar la am par contre gaz bi mu ngi Kayar offshore ak Saint-Louis offshore te c'est des milliards et des milliards de mètres cubes dafa bëri mais pétrole moo gën a am xorom moo tax. mais xëy na pétrole bi gën a am jafe-jafe wala gën a bëri coow ko. gaz non pétrole bi amul coow lu ñu coow ni yëpp gaz la instant bi luy gars yi di wax yëpp gaz la waaye affaire Petrotim bi amul pétrole bi mu ngi Sangomar Kayen énergie moo fa nekk foofu Kayen moo fa nekk ñoom Woodside ñoom ñoo fa nekk mais ñooñu amuñ coow te pourtant. boo xoolee même procédé yu Petrotim def ak Cosmos def ko ak BP ce sont les mêmes procédés yu Hunt Oil def ak ñoom Kayen Energy ak ñoom Woodside parce que pétrole mooy yow da ngay dem wër boo gisee nga ookale nga jox ko ay part mais part yi amul xaalis booy joxe problème amul xaalis parce que xaalis bi mu ngi doog a génn juste bu production bi commencé. kon ay digg rek la quoi ay promesse. ay digg la c'est-à-dire lépp ñu bind quand même ci contrat mu leer. dañ koy bind dañuy naan comme par exemple kon que man.
état du Sénégal moom 60% man moom 40% yi maintenant su ma defee suma investissement su ma ko defee maintenant man danaa la joxe lii ak lii parce que yow yaa am mérite découvrir moo tax man dama ne ñuy critiquer ñoom Aliou Sall ak ñoom Petrotim man je fais le contraire man je dis que ñooñu dañ leen war a féliciter dañ leen war a sax décorer parce que xam la moo tax bu ñu soxla ñuy wër kenn ñëwul kenn bëggul woon kenn busul proposé lu baax mais ñii dañoo ñëw proposé. amuñu woon yaakaar ne danañ gis donc. amuñu woon benn yaakaar. très bien Birame léegi yéen a ngi mbokk yi seen émission pencum Jolof spécial boo xam ne bii dañ ci ànd ak Birame Sow nekk doctorant ci wàllu droit privé nekk tamit koo xam ne xelam màcc na ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu droit de régulation nekk tamit nag expert juriste ci comité national des hydrocarbures du ministère du pétrole et des énergies ñetti tur yoo xam ne daanaka daal ñoom xam naa ne mbir mi moom dañu yaakaar ne ñoom ñoo ko akimoo rek wax nga ko léegi Alioune Sall maire Guédiawaye mais wax nga ko également ki nga xam ne kii moom mooy Franck Timis mais également li nga xam ne moom mooy BP yooyu yëpp en tout cas mbir la ci dama xamul nag ñoom mbir mi naka la looxoo bi duggee seen biir. c'est que xam nga recherche pétrolière boo ko defee ba pare comme ni ma ko waxee sànq da ngay dem wuti yu la ëpp doole yu ñëw continuer c'est-à-dire Petrotim loolu la def Petrotim bu ñu ko joxee bu ñu ko signé les contrats bi le 17 janvier 2012 mu dafa commencé def recherche moom xaarul woon sax décret d'approbation dafa dem commencé investir commencé wër bu mu wëree mu am yaakaar ci la au Cosmos gis nga découverte yi du Petrotim moo ko def Cosmos énergie moo def découverte gaz Cosmos bu mu demee découverte yi ba pare ci lañ wuti BP indi ko gis nga BP pour ñu ñëw si dans un pays loolu état loolu monde Sénégal sax dañ ci war a félicité wu parce que BP c'est une société parce que xam nga Sénégal monde bi 5 majors ñu am donc BP Total ñoom ci lañ bokk ak Exxon Mobil ak yooyu donc ñooñu c'est des sociétés yoo xamante ni balaa ñu dugg ci réew est-ce que xam nga dinañ enquête pendant 6 mois voire plus dañoo am ay cabinet d'avocats experts fiscalistes ñoo xamante ni affaire de corruption mooy seen liggéey ñoom ñooy ñëw ci réew mi ñu xool contrat bi fan la commencé ñan ñoo ko signé ñan ñoo nekk ci société yi ku nekk Aliou Sall enquête nañ ci moom pendant des jours et des jours dañ koy woo di ko xool mailam yi dañ koy xool ay bulletins salaire am ay contrat am lépp la ñu xool. Franck Timis moom xam xooluñ ko woon Sénégal. ñëpp la ñu xool ñoom Franck Timis la ñuy njëkkee parce que tant que ñoom leerul seen bopp Franck Timis mi deful corruption joxewul dara deful lu parce que ay BP c'est des sociétés cotées en bourse. est-ce que xam nga BP mënu la may sax yow 100 francs BP mënul may nit 100 francs même Total Sénégal bii ak ay Shell mënuñu may nit 100 francs parce que c'est des multinationales yoo xamante ni ñoom lépp luy génn dañ kaa contrôler au niveau de leur pays donc ñooñu mënuñu may dara moo tax ma ne la contrat yi. mais le problème mooy Franck Timis ñi ngi koy joxoñ baaraam tuuma ci ay looxoor yu bëri peut-être Sénégal da ko xamutoon. waaw mais xam nga loolu xam nga comparaison xam nga Sénégal. parce que boo nee enquête yi nga xam dañ ko ci war a def enquête de moralité personnalité tout ça bon juriste nga ak yeneen yoo xam ne xam nit ki exactement en tout cas def ñi ngi koy joxoñ baaraam tuuma ci yenn njombe ci yeneen dëkk. waaw loolu du rôle xam nga état bi lan mooy rôle am dossier bu nga koy jox moom lay xool yow indil nga ko dossier nee na la moom yow nee nga loi bi nee na dossier bii ak bii nga war a joxe am nga compétence technique et financière parce que mën naa ngi dégg souvent sax ñu ne Franck Timis amul compétence technique amul compétence financière dañuy wax leen ne compétence financière signifiewul nga am ay milliards yi poche déedéet xam compétence financière mooy lan nga dem ci banque yi wala nga am ay garantie assurance yi assureurs yi ñoo ñëw garantie la ñu ne la boo demee ba am licence bi ñun danañ ci dépenser danañ ci def xaalis dañ la financer yaa ngi comprendre compétence technique moom mën na am ay contrat comme par exemple moom mu ñëw fi Sénégal mu dem xool ay société yoo xamante ni am nañ expérience mu ñu am ak ñooñu contrat ñu yëpp mu boole ci dossier am muy compétence technique am ak compétence finance état bi loolu lay xool moom bu xoolee société bi moom du xool personne bi société bi lay xool la société morale la personne morale mais personne privée bi doo xool la personne physique du xool moom personne morale bi lay xool mooy société bi bu fekkente ni c'est conforme rek moom bu boobaa dafa jox licence bi maintenant kooku dem wëri maintenant pétrole dafa am procédure boo xamante ni dafa complexe moo tax ma ne la session yi moo tax ma ne la tout à l'heure ñu ndaw ñi ñooy commencer ñu ci topp après yu nganda yi maintenant nganda yi nag balaa ñoo dugg ci lenn day fekk mu leer bu leerul duñ ci dugg. alors Birame ni nga ko waxee léegi coow li nga xam ne moo ko waral dëgg-dëgg wax nga ndax mën nañ cee tey duut baaraamu tuuma Alioune Sall kenn xamul procureur wax na ci enquête bi nga xam ne bii waa BBC def nañ ko ci yaakaar naa sax waa BBC xëy na dañoo bëgg a mel ni ku ñu gën a am bayre mais yaakaar naa ne am na yeneen yéenekaay yoo xam ne yeneen taskatu xibaar yoo xam ne ñu ngi woon fii Sénégal àddu nañ ci lu bëri mais dañ leen daa ñàkkal fayda. waaw non c'est que BBC yi sax
lépp lu ma wax depuis le début lenn rek moo ci bees bu mu ne état du Sénégal perte na 10 milliards de dollars te loolu moom dëgg la. te loolu mënul nekk du dëgg parce que xam nga lan moo tax BP moom si boppam sax lu muy am motul 10 milliards de dollars moom BP si boppam laa wax de lu muy am dama xamul nag naka mënoo am 10 milliards de dollars nga jël nga fay beneen société 10 milliards de dollars man de dama xamul fan lay BP di jël lu tax moom mu investir à perte te moom déjà mooy le développement bi war na investir 9 milliards. 9 entreprises yoo xam ne daanaka ñoo bokk dëkk ñoo bokk seen lépp. te moom BP dafa war a jox Cosmos paaram jox kii paaram ba pare ñu ne day jox Petrotim 10 milliards de dollars c'est-à-dire foofu moom honnêtement la femme là dafa daanu complètement dafa daanu parce que BP lu muy am motul loolu. mais lan moo tax mu kon mu def coow lii lépp doon mënu leen ko woon ñàkkal fay comme ni ngeen ñàkkal fayda yeneen taskatu xabaar yoo xam ne wax nañ ci. non en fait mënuñ ko ñàkkal fayda parce que aussi dafa rëy ñu ne état perte na 10 milliards de dollars te moom nu mu commencé vidéo bi moo garaaw parce que daf commencé ne xaalis boobu mënoon na dugg si financer ay lii parce que daf commencé par la pauvreté du Sénégal mais xaalis boo xamante ne ñëwagut nan nga mënee wax ne boobu noonu moo tax Sénégal ndóol parce que moom xanaa kon daf bëgg a wax ne ñun mënoon nañ dem si banque yi ñu anticiper ñu ne leen ah ñun kat découvrir nañu pétrole kaay leen jox ñu 10 milliards de dollars léegi bu xaalis bi ñëw ñu fay leen mais ça n'a rien à voir parce que exploitation pétrole bi mu ngi commencé en 2022 mooy gaz bi mu ngi commencé en 2022 pétrole bi 2023 2024 mën na nekk sax Macky Sall bi nekk président de la République actuellement mën na nekk sax du ko fekkee peut-être mën na am mandaam jeex parce que aussi prévision la rek. dañuy naan oui mais peut-être li ñu war a leeral mooy contrat yi lan la ci Ablaye Wade taxee dara fekkee ne am na ci mais lan la ci président Macky Sall mi def. mais xam nga Ablaye Wade contrat bi moom moo ko signé moo ko approuvé sax d'ailleurs sax boo xoolee man en tant que juriste dama jàpp ne sax décret bi jaratu ko woon parce que de fait Wade bind na ci suuf boo xoolee contrat bi ci suuf mu ne approuvé par le président de la République maître Abdoulaye donc c'est-à-dire le contrat il a été approuvé te Macky Sall président de la République mu ngi ko éluré bis bu jël woon contrat bi signé ko mooy ñu dem contentieux te bu contentieux amoon tey boobu ArcelorMittal war nañ ci jàngat parce que ArcelorMittal projet contentieux bi ñaata at la durée maintenant ñun est-ce que amoon nañ intérêt ñun Sénégal ñun dem ak Petrotim contentieux que ñu signé contrat bi mais intérêt bi moo nekkoon ñu signé contrat bi parce que ñu signé décret d'approbation bi pour que waa ji mën a continuer recherche am parce que aussi foofu dañ ko bokk ak Mauritanie est-ce que ñun bu ñu toogoon dem contentieux Mauritanie découvrir affaire bi mais loolu risque la si ñun état du Sénégal aujourd'hui yàlla jàppale nañu ba bu ñu defee découverte bi bu ñu bàyyee gars yi bu ñu Macky Sall bu mu defee affaire bi dañoo dem gis gaz bu nga gisee Mauritanie dafa gis partem mooy Cosmos moo nekk Mauritanie moo gis Mauritanie ñun Sénégal gars yi gis mais ñu del ko séddoo ko si digg bi ñu ne léegi Mauritanie ak Sénégal partie boobu noonu mooy partie boobu bokk la Kayar mais Saint-Louis offshore bi à peu près 565 milliards de dollars 565 milliards de mètres cubes moom la découvrir ñoo koy séddoo ku nekk à peu près dana am à peu près 200 et quelques milliards de barils donc nag état du Sénégal aussi dafa amoon responsabilité engagé wu signé contrat bi bàyyi gars yi recherche ñu bañ a dem compte parce que bu ñu demoon contentieux kat ça allait prendre au moins 2 ans 3 ans kon bu boobaa tey du ñu waxu pétrole du ñu waxu gaz au Sénégal. parce que day fekk découvrir ko parce que day fekk ñu ngi tribunaux yi. alors yoonu Aliou Sall kon nekku ci ba mu sax démissionné woon ci li nga xam ne mooy Petrotim. waaw mais am Aliou Sall moom peut-être dafa ñàkk chance nekk frère président rek mais peut-être bu nekkul woon frère président du mel noonu. parce que dama ne la le même procédé bu am Petrotim même procédé boobu mu am Ontu Oil Ontu moom moo nekkoon Sangomar jox na yëfam Ken Energy ak ñoom Woodside moom dem na. même procédé bi la mais pourtant boobu noonu kenn du ci wax et pourtant foofu noonu ay sénégalais ñoo ko représenté ce sont des sénégalais ñoo xamante ni ñoom ñooy gérer yooyu ñooy directeurs généraux yi sénégalais ñoo koy gérer donc Aliou Sall peut-être lu mu nekk frère président moo tax mu ñàkk chance et puis gars yi aussi bëgg a utiliser pour atteindre le président peut-être ñu jaar ci Aliou. alors mais en tout cas xam nga ndaw si wax nga ko may ni Jones li mu wax xëy na mën nañu wax ne xamu ci lu bëri ci yan réalité mën na koo réer mais ñi mu interviewé ñi nga xam ne ñoom la tàllal micro dañoo nekkoon ñoo xam ni ils étaient aux affaires ku ci mel ni Abdoul Mbaye kenn du ko présenté ci réew bu Sénégal pour avoir été premier ministre Thierno Alassane Sall également xëy na ñooñu kenn du leen présenté ti parce que ministère bi mu yoroon mais tey di ñoom ñii suñu waxee ne mbir yi am na dem ba Abdoul Mbaye sax wax ne xëy na dafa njuumteel mag ba jéggalu ko Sénégal ne dañ ko bëggoon a nax vraiment rouler ko dans la farine c'est autre chose. Abdoul Mbaye moom Abdoul Mbaye man na ma président Macky Sall jéggal mais
je pense que heure bu gën a ngande mooy jël Abdoul Mbaye def premier ministre parce que Abdoul en réalité moom. président Macky Sall paraît-il que moom moo ko wóolu woon pour mu ñëw mais moom mosut a wóolu boppam. waaw mais bon je ne sais pas nu mu procédure bi nu mu demee ba mu nekk premier ministre mais xam naa ne daal Abdoul Mbaye moom erreur la parce que Abdoul xamul administration xamul nu muy demee parce que bu nee aujourd'hui tey naa la wax décret nu muy demee décret nan lañ ko signé avant ñu koy signé dafa am procédure gis nga rapport de présentation bi ministre bi avant mu koy signé il faut d'abord mu dem sax ci premier ministre ba mu validé ko gis nga décret bu ñu ko préparé nii ñun comme par exemple je donne un exemple ministère pétrole et des énergies bu ñu defee suñu décret bu ñu ko bindee ba pare suñu ministre day def transmission au secrétaire général du gouvernement boo xamante ni premier ministre mooy patron moom moo koy ventiler da koy ventiler l'ensemble des ministères ay ministère de l'économie ministère de l'environnement ñoo ñëpp xool décret bi projet rapport bi de décret bi ak rapport bi ñu delloowaat ko bu ñu xoolee seen avis ba pare ñu envoyé ko secrétaire général du gouvernement secrétaire général du gouvernement convoqué réunion comité technique boo xamante ni primature moo koy présider par la direction de la législation bu ko présider comité ministère yu joxoon avis yépp ñëw toog ñu waxtaan ci ñu valider ko Aly Ngouille le ministre Aly Ngouille c'était la même chose gars yi dañoo dem envoyé procédure boobu ñu respecté ko ñu def processus bi ñu demaat secrétaire général du gouvernement ñooñu valider décret bi ak rapport de présentation bi ñu doo koy delloo ministre bi signé ko su ko ministre bi signé ba pare da koy envoyé waat secrétaire général du gouvernement parce que secrétaire général du gouvernement moom mooy dugal décret à la présidence maintenant lu nit ñi fa xam nga contre-signe duñ koy waxee au Sénégal dafa mel ni c'est le président qui signe ensuite le premier non c'est le contraire gis nga Abdoul Mbaye mooy njëkk a signé ba pare affaire bi doog a dem ci président. waaw mais ci njuumte la ko defee woon. non mënul juum parce que xam na moo tax. loolu la wax quand même. non c'est-à-dire loolu c'est kenn mënu gëm parce que administration dafa am nu muy fonctionner un premier ministre quand même qui est le patron de l'administration kenn mënu la nax donc dossier bi dafa def tour ba mu approuvé ko ba mu validé ko maintenant Abdoul peut-être actuellement il est dans l'opposition il est peut-être dafa mere président parce que moom toogoon na fi ne président du ma la mos a opposé wu donc tey bu ko opposé donc dañuy comprendre rek peut-être dafa am rancune dafa am lu ko naqari dafa am lu mer. yow nga jàpp ne erreur bu mag a mag la kon ci li nga xam ne lii président Macky Sall def na ko faloon Abdoul Mbaye comme kenn waru ko woon fal Sénégal. dama jàpp ne Abdoul Mbaye kenn waru ko woon fal premier ministre parce que Abdoul Mbaye am na ay privé yoo xamante ni sax fii moo leen daaneel complètement ay exemple mooy jaaykot ceeb boobu wax na ko ba sonn. jaaykot ceeb ban Bakar Samba Dieye wax na ko fii ba sonn donc ay Abdoul Mbaye man dama jàpp ne Abdoul Mbaye kenn waru ko woon de premier ministre parce que aussi nit ñoo xamante ni parfois xamuñu administration te bu ñu ñëwee duñu am modestie jàng gis nga dafa am loo mosoon dégg ci ministre Aly Ngouille bu muy doog a ñëw ministère de l'énergie dina wax gars yi man kat xaw ma lu bari ci affaire bi donc yéen a may jàngal mais parce que il a eu la modestie que gars yi jàngal ko ba mu mokkal énergie ba dem sax ba mel ni moo leen gën a xam donc Abdoul Mbaye aussi dafa waroon am modestie jàng administration. donte moom ministre Aly Ngouille Ndiaye war naa leeral bu ñu sukkandikoo ci kàddu Abdoul Mbaye. non ministre bi Aly Ngouille leeral na lépp moom plateau yëpp dem na expliquer. pourcentage yi mu ci am ak bon tontagul Abdoul Mbaye lu leer man dégguma ko. non tontu na ko ay yàgg na ay émissions yu bëri def na ko fii ay. depuis mais ay tontu yi falaa la nii rek xëy na. pourtant il est entré dans les aspects techniques expliquer na affaire yi nu mu demee moom nan la signé kii parce que xam nga man damay wax sax dafa am benn texte la ba mu bindoon quoi ma ne Abdoul Mbaye lu muy wax ne dañ ko nax Aly Ngouille si ministre Aly Ngouille si boppam mënoon na tey toog mu ne man dañ ma nax suma service ñoo ma nax parce que ministre Aly Ngouille du moom mooy bind ci loxoom rapport de présentation xam nga rapport de présentation fu muy jógee direction des hydrocarbures moo ko initié moom it day def sax direction des hydrocarbures Aly mënoon na tey toog mu génne lettre boo ko direction des hydrocarbures transmettre rapport bi parce que direction des hydrocarbures da koy transmettre rapport ne ko lettre transmet la koy jox ne ko je vous transmets 6 juin le projet de rapport et le projet de décret ak tour décret bi pour vous à signature donc ñoom c'est-à-dire dañuy wone ne ñoom que décret bi jaar na ci yoon gis nga tant que service yi validé ko ministre bi da ko signé donc ministre bi moom moo koy bind. donc mais Thierno Alassane Sall vraiment mi démissionné ndax dañ ko bëggoon def loolu loo xam ne lii dalul xelam kooku moom xanaa mën nañu ko wax gàcce ngalam. mais gis nga Thierno Alassane man Thierno si boppam moom laa ci gën a yërëm sax si boppam dama ko yërëm Thierno parce que Thierno Alassane Sall amul fu mu toogul woon man assisté naa yor naa si benn document après sax mën naa la ko may moom moo toog expliqué ne contrat Petro-Tim c'est le meilleur contrat de tous les temps moo ko waxoon na ko Dakar wax na ko Thiès mooy parce que moom temps yooyu noonu bu coow bi amee dafa jëloon décision di dem ci école de formation yi di rencontrer nit ñi di def ay conférence sur les dépôts pétroliers am benn conférence bu mu def mu expliquer Sénégal lii lay am ñaata hôpitaux ñaata emploi ñaata et cetera
donc loolu lépp Thierno expliqué na ko donc nag Thierno aussi bu toogaatee tey muy critiquer naan loolu baaxul woon man honnêtement man du ma ko déglu du ma ko gëm mënu ma ko gëm parce que ñun moo nekkoon suñu patron moo nekkoon ministre de l'énergie donc ça veut dire que moom su waxee lu muy wax tey dafa nekk juste opposition moo tax mu koy wax mais waxee waxu technique waxu politique la koy waxee man je pense qu'aujourd'hui Sénégal lu gën a am solo tey mooy ñu waxtaanee ëllëgu Sénégal bu pétrole bi ñëwee. gannaaw bu li leeree ba noppi. waaw c'est-à-dire non xam nga lii tool yi am na ba noppi faaw mu leer parce que même procureur gis nga position bi mu ci jël. gis nga opposant yi même bu justice ñëwoon ne affaire bi leer na duñ ko nangu. mais affaire bu ko def affaire opposant biram pour pouvoir opposition comme ça pétrole mais pétrole du pour pouvoir du pour opposition pour réewum Sénégal la. lu ma la wax daam du dañ gis nga même bu justice internationale ñëwoon. enquête affaire bi dana fekk ne affaire dafa leer parce que dama la wax ne BP avant muy dugg. yaakaar nga ne yow leer nañ amul benn jafe-jafe boo xam ni. amul benn jafe kenn xamul askan wi xamuñu vraiment ñu bëri ci askan wi xamul. c'est-à-dire xam nga parce que xam nga lu ma la wax la rek njaayum pétrole bokkul ak njaayum gerte c'est-à-dire nit ku nekk dañ la war a bàyyi sa liggéey mais buñ ne ñëw ñu ne kii xamul te moom moo nekk ci domaine bi aussi kooku da nga koy tooñ. kon procureur moom conférence de presse bi mu ci def lépp ak coow li ci daal di am lépp ba ne sax xëy na ku am ay xabaar demal dig nga leeral ko foofa loolu jër ko woon kon pour yow. mais gis nga loolu c'est inédit man je dis que le procureur de la République du Sénégal dafa créer benn nouveauté dafa créer jurisprudence. benn aveu la def peut-être xëy na. man dama koy féliciter parce que xam nga moo tax. non mais dig en général mu biram danaa dem nga di enquêter mais ku la dem na la ñëwal gal wax ma. non xam nga non c'est que affaire da koy def deux phases. c'est une première au Sénégal quand même ñu gis mu. da koy def deux phases phase bi mooy dafa am ñoo xamante ni dañ leen woo parce que tey dégg nga sax am na ku ñu wax ne woo nañ ko war na ñëw xaw ma ngaraaf xaw ma. Babacar Mbaye ngaraaf. voilà maintenant ñeneen ñi dana am ñu mu woo mais. dafa bëgg wax Clédor Sène dem na fi gan ñu ne ko wuñ la. parce que Clédor da doon def intoxication parce que dafa ñëw mu ne procureur saisir Gourdick c'est pas vrai procureur fekk na saisir après lañ ko démentir comprendre nga mais Clédor jarul sax déglu man je découvre pas ces gens là donc nu mu tudd procureur lu mu def li c'est inédit parce que dana def deux phases dana am phase boo xamante ni moom mooy day def enquête di convoquer ñeneen ñi à volonté librement nga dem dik joxe des positions donc ça veut dire que il aura toutes les informations c'est-à-dire moom tey il va appeler les techniciens du secteur des hydrocarbures dana wax techniciens yi gis nga xam nga lu tax waruñu gëm politiciens yi depuis découverte bi ñu commencé mosoo ma dégg benn technicien hydrocarbure muy sénégalais muy étranger bu ne contrat yi baaxul mosoo ko dégg yow journaliste nga mosoo dégg benn technicien benn professionnel bu nekk secteur des hydrocarbures bu ne contrat yi baaxul te pourtant yàlla def nañ tey Sénégal on a des professionnels. parce que ci biir état la ñu nekk mënuñu wax ne kii parce que boo waxee tamit également sa poste mi ngi en jeu. non am na ay privé mais ASDA xam nañ ko association sénégalaise des professionnels du pétrole et de l'énergie ñoom xam nañ leen ñu ngi fi barki démb sax def nañ fi benn conférence waxtaan ci contenu local man je pense que moo tax ma ne aujourd'hui la chose la plus importante du nekk fi naan Aliou Sall jël na Aliou Sall jëlut parce que Aliou Sall mënul jël dara contrat yi léegi ITI moo koy contrôler lu génn ITI xam na. lu dugg ITI moo waxul dara. ITI wax na. waaw rapport yu yees yi nga xam ne war na cee wax ci mbirum pétrole bi war a kii moo waxul dara mais. normalement war na publier rapport yi ñi gis. mais rapport da ngay publier est-ce que c'est que xam nga problème Sénégal. ñu bëri duñ sax jël le temps di lire mais ITI boo duggee ci mail boo duggee ci. site internet bi yu yëpp. yow est-ce que xam nga Sénégal 99% des Sénégalais musuñu xamuñu sax la convention sénégalo-mauritanienne pourtant convention bi mu ngi ci site bi. comprendre mais ITIE ba mu taxawee site bi également dafa war a wax askan wi kat am na site dem leen ci site bi ngeen xool. mais site bi waaw loolu peut-être ñoom sensibiliser les gens site bi am na moo tax parfois damay dégg ñeneen ñi naan dañu war a publier contrat mais contrat yi ñu ngi ci site gouv.sn site gouvernement du Sénégal contrat yëpp ñu ngi fa te man en tant que juriste chercheur je ne suis pas d'accord qu'on publie des contrats parce que tu sais pourquoi parce que dana permettre yeneen société wala même société yu nga si jël contrat ñu indiwaat ay yeneeni avocat ay yeneen i fiscaliste ñuy xool say contrat gis nga contrat. te bu day am conséquence booba. mais war day am ay conséquences juridiques day am ay conséquences parce que day tax yow ñu exposer say faiblesse comprendre parce que xam nga ñun Sénégal boo xoolee. ay loo xool moo am ci biir ay njuuj njaay xëy na. yu kenn xamu yu ñàkk leer moo am ci contrat yi. amul njuuj njaay parce que xam nga moo tax bu amoon njuuj njaay Sénégal duñ ne les contrats dans le code pétrolier duñu bind les contrats doivent être publiés mais kon loolu code bi moo ko wax les contrats doivent être publiés moo tax tous les contrats. dañu leen di publier donc amul dara lu ci nëbb. yow àndoo ci publication yenn contrat yi. man sama bopp dama jàpp ne les contrats pétroliers vu seen situation stratégique
dañ ko war a bàyyi les professionnels waruñ ko publier dans la presse waruñ ko publier dans le site internet dañ ko mais bon kon que ITIE léegi Sénégal adhéré ITIE c'est obligatoire. alors kon rapport IGE bi ñu ne fàng ci internet bi métti na la. non rapport IGE bi honnêtement man dama jàpp ne sax du rapport parce que rapport quand même il faut mu am la contradiction te amul contradictoire amul. mais rapport ba nga xam rapport ak du rapport xëy na nga jot ko sax yéer xam la ci nekk ci biir. man yàlla xam na ne. liiruma ko depuis 2012 bu naan jotuma rapport vraiment c'est autre chose quoi. am nga rapport bi man lu tax liiruma ko traversé na su may bët mais dama ko effacé parce que loi bi def ne rapport bi képp ku amul droit yor ko boo ko yoree da nga def atteinte à la sûreté de l'État man rapport bi bu ma gisee man xooluma ko sax laa wax de xooluma ko parce que aussi ci état laa nekk am na loo xamante ni ma ko def donc nag état loi bi du ne document bi te waroo ko yor mais man personnellement dama jàpp ne sax du rapport parce que. am na ay tur yu ñu cité foofu mais ñooñu kenn laaju leen parce que aussi rapport de IGE il faut mu am ce qu'on appelle le contradictoire le principe du contradictoire da ci war a am bu ci amul rek xamal ne rapport boobu rapport boobu baaxul man daal dama jàpp ne aujourd'hui lu gën a am solo Sénégal lu gën a am solo mooy nit ñi bu ñu nekk fii di wax pétrole parce que am na benn borom xam-xam ba musoon wax je pense que Belgique la woon mu ne ma seen Sénégal boo leen bëggee réussir bu leen jël seen xel yépp def ko ci pétrole bi continuer leen seen mbay continuer leen seen càmm continuer leen seen i commerce ngeen mel ni amu leen pétrole bis bu pétrole bi ñëwee. bàyyi ko xel tamit nag di ko bàyyi xel. waaw di ko bàyyi xel c'est-à-dire ñu ko yor ñu aujourd'hui tey amuñu intérêt sax mu bañ a leer amuñu intérêt parce que xam nga moo tax bu leeru rek day am ce qu'on appelle la malédiction du pétrole te malédiction du pétrole kat ñaanu ko yàlla parce que pays yoo xamante ni tey boo xoolee Afrique. pays yu am pétrole yëpp dañu am problème. exemple Cheikh Bécaye Kounta mu ci wax kilifa gu tedd gu Ndiassane googu di gën a woote ak dal ci li nga xam ne li moom mooy mbir mais en tout cas li leer boo daal mooy nit ku ne am na droit am ñu jox ko xibaar bu wér cëng xëy na moo tax coow lépp daal di am mais. xam naa bon je suis tout à fait d'accord que mu am l'information soit juste et vraie. en tout cas imam déglu naa xalif général des Khadres lu mu wax en tout cas c'est une bonne chose moi je pense que yeneen xalif yëpp ak kilifa diine yëpp. dañ ko war a wax man je pense même église bi mosoon naa dégg ñu wax lu mel noonu donc moi je pense ñëpp loolu la ñu war a wax ñu wax nit ñi aujourd'hui président nee na day def loi boo xamante mooy la répartition des revenus pétroliers nit ñi xam la ñu war a xool nu ñu koy répartir c'est-à-dire état bi parce que je donne un exemple sur Saint-Louis état du Sénégal dana ci am presque 24 milliards de dollars loolu noonu ñu war a xool bu génn bu ñëwee parce que affaire bi xaalis bi aussi parce que aussi bu nit ñi juum bu ñu foog ne rek pétrole bi bu génnee le 2004 24 23 2022 rek que dañu commencé am xaalis bu bari bu xaalis boobu yëpp 2022 déedéet gis nga xaalis boobu ngay dégg yëpp c'est sur 40 ans presque donc loolu dafa gudd moo tax ma ne nit ñi lu ñu war a waxtaanee aujourd'hui mooy la répartition lu ñu war a waxtaanee mooy contenu local parce que pétrole kat secteur pétrole amul liggéey bu bari contenu local mooy tax liggéey bu bari mais recherche bi fële dans les champs là foofu amul ay plateformes yi amul ay ingénieurs ñoo fay nekk bariwuñu. mais en tout cas vraiment ku ci bëgg def ñaxtu tamit pour ñu leeral ko ti war nañ ko mën a béy comme plateforme li ñu aar li ñu bokk barki démb. man daal dama jàpp ne kon que affaire bi jox nañ ko justice te ñoom loolu lañ doon laaj jaratul marche nañ bàyyi justice dem jusqu'au bout nañ bàyyi justice jox nañ ko dossier. mais quand même tere marche dafa xewi ci réew mi Sénégal wax dëgg war na fee war a mën a xewi nag bu fekkee ñi ngi démocratie bi ñu wax si ñun lu wér la. waaw mais dama ne c'est-à-dire autorité comme par exemple préfet mais information yu mu am ak dossier yu lu mu xam ñuy marché yi moo tax bu ko interdire am na lu tax parce que moom sax d'ailleurs il a motivé ça parce que loi bi loolu wax dafa il a une obligation de motiver le texte mais moom motivé na ko nee na la trouble à l'ordre public wala nit ñoo xam ne dañuy wax yoo xamante ni tegginewul ci institution yi donc moom wax na ko man daal jàpp naa ne kon ko procureur jox nañ ko bàyyi mu dem jusqu'au bout man daal dama jàpp ne ma répété waat ko lu ñu war a waxtaanee mooy contenu local parce que xam nga lan mooy contenu local. dialogue bi presque vraiment ñi fàtte nañ ko ñu ngi koy bëgg a fàtte vraiment dialogue bi moom pétrole bi ñëw na yàq lépp contrat yeeg yooyu. non ñoom ñoo am na ñoo xam ne ñu ngi ci waxtaan mais amul xorom bi mu amoon. waaw mais waxtaan baa nga am mais c'est-à-dire xam nga boo xoolee ñëpp ñu déclaré woon ne bokkuñu ci dialogue bi ñoom ñooy agité instant bi mais ñu bokkoon dialogue bi de kenn ñoom waxuñ ci dañ ci maandu man daal damay répété wu daam contenu local nañ ko waxtaanee contenu local mooy lan bu pétrole bi génnee suñu entreprise yi nan lañ ci mën a liggéey parce que loolu mooy tax emploi bi bari gis nga bu contenu local bi bu ko gars yi parce que gis nga Sénégal premier pays francophone bu am loi sur le contenu local c'est la loi 2019-04 Sénégal mooy premier pays francophone bu ko am yeneen pays benn amu ko donc nag kon que yàlla def na ne président il a eu le courage
def contenu local te man jàpp naa ne sax bu amee ay multinationales yuy xeex Sénégal si contenu local bi lañ koy xeex parce que loolu kat dañ lay imposer yow boo ñëwee nga travailler avec les nationaux c'est-à-dire sénégalais ñoom ñooy prioritaire que matériel bu Sénégal moom mooy prioritaire bu nekk Sénégal mooy prioritaire donc man je pense que aujourd'hui suñu homme d'affaires yi ay CNP ay CNES yooyu noonu ay Mbagnick Diop war nañ commencer MEDES war nañ commencer dès à présent de réfléchir sur le contenu waruñ xaar sax état bi dañu war a xool commencer def ay propositions. secteur privé bi gis nga dañu leen néewale doole parce que taxawul leen ci benn côté. non pourtant état bi taxaw yow président foo gis nga gis secteur privé boo dem foo dem ci président fu mu dem ci monde bi te bu am ay investisseurs ay investissement ay kii day yóbbaale secteur privé donc moom il est maintenant état mënul jël alalam di jox secteur privé maintenant secteur privé bi moom moo war a taxaw gën a dëgër nekk booloo parce que boo xoolee tey secteur privé aussi dañoo divisé wu da ngay xool ak UNACOIS jàppoo fii UNACOIS fii x y fii nga xool fi donc ñoom aussi je pense que bu ñu booloo woon moo tax le club des investisseurs aussi je pense peut-être ñooñu ils peuvent apporter quelque chose. alors mais est-ce que Aly Ngouille dafa cédé pression par rapport ak opposition bi ne woon du leen jiite ci dialogue faw ñu jël benn personnalité indépendante boo xam ne day tëddee ndey ji Cheikh moo tax mu cédé la pression ñu nommé quelqu'un. non cédéwul président moom moo choisi cédéwul président Aly du cédé Aly ñu ko xam dëgg Aly du cédé mais nit aussi boo wootee dialogue nga woote jàmm du li nga bëgg rek parfois ngay def ñeneen ñi aussi lu ñu bëgg da ngay ànd ak ñoom parce que boo xoolee wax nañ ko ñoom dañoo bëgg personnalité indépendante jox na leen ko. ñoom nee nañu bëggatuñu def ko direction générale des élections nangul leen ko donc c'est pour dire rek moom il a la volonté ñu waxtaane réew mi parce que réew mi kat aussi il faut ñu waxtaane ko. parce que waxtaan fi yaakaar nga ne réew mi dafa nekk ci crise boo xam ne war na ñëw vraiment kur ñu toog waxtaan. nekkul crise mais c'est-à-dire dañoo jóge ci élection jëm ci élection. waaw élection yu lëndëm lool sax vraiment wala. non élection yi leer nañ élection yi koy dafa leer élection yi man mosuma gis élection bu leere noonu parce que man dama superviser personnellement élection yi. am na journaliste yoo xamante ni sax dama doon photo kii bi par WhatsApp di leen ko yónnee donc ñoom gis nañ affaire yi dafa leer donc nag jóge nañ ci élection ñu ngi jëm ci élection locale il faut que président waxtaane te aussi pétrole baa ngi ñëw loolu yépp il faut ñu waxtaane ko. pétrole bi war na mën a bokk ci dialogue bi. non il faut mu bokk pétrole bi ci la bokk parce que répartition des revenus pétroliers il faut ñu waxtaane ko. xaatima pare tamit jarul dem yooyu tam ay contrat yoo xam ne biram xaatim nañ ko pare wala non contrat yi moom mooy avant maintenant exploitation bi commencé xaalis bi war a commencé ñëw xaalis boobu la ñuy xool lu ñu koy defee donc nag il faut ñu waxtaane ko. opposition bi yaakaar nga ne bu demee dina ci am lu mu ci indi beneen changement ci doxalin. parce que xam la moo tax état continuité la Macky Sall du fi nekk tout le temps maintenant Macky Sall il faut mu taxaw tabax ay base yoo xamante ni dafa leer dafa taxaw pour que ëllëg bu pétrole bi ñëwee nit ñi mën ko exploiter tranquillement nga xamante ni Sénégal du ñu am problème yu am yeneen réew yu ñu am ñun duñ ko am. alors oui Birame Sow membre fondateur APR sa relation ak Aly lu ci des ba tey en tant qu'ancien attaché de cabinet je pense. Aly on a de bonnes relations man tuuti naa Aly sax doom Aly man maa ngi xam depuis 2007. depuis 2007 boobu mu nekkee président étudiant de Jolof boobu laa xam Aly. mooy AED. boobu Aly Ngouille maa ngi xam à travers Leyti Ndiaye moo koy gërëm bu sant bu baax a baax c'est un ami c'est un frère à moi moom présenté Aly Ngouille mais après parce que boobu URD laa nekkoon après ba ma bàyyi URD. ci la transhumance comme ça. waaw ci la bon mënuñu wax transhumance sax mais bon ba mu fa jógee. mais bay boo xam ne kenn xamu ko ba tey la foo ko waral. vraiment man jóge woon nguur dem opposition de nguur laa jógoon parce que boobu jubóo mu ngi si nguur bi. yàlla bay bu vraiment ba tey yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko aljanna mais vraiment bay bu ba tey kenn xamul lan la. waaw en tout cas daal mu ngi noonu léegi daal Aly ci laa xam mais man APR maa ngi dugg 2008 APR bu ñu créé ci laa bokk APR ñu bind texte jeunesse COJER ñu ko bind ci laa bokk am na ay phrases soo xamante ni samay phrase da mu ngi fa donc man yàgg naa APR man am naa carte APR depuis 2008. mais justement bi ngeen collaboré ak le ministre Aly Ngouille ci lan la woon exactement ci. gis nga Aly suñu première collaboration ñu bëri xamuñ ko parce que Aly bu ma xamee dañoo mos a toog waxtaan boobu bureau mu ngi nekk nord Ouest Foire ma ñëw ñu seeti waxtaan ci Jolof man j'étais étonné de voir une personne qui parlait de Jolof comme ça quoi ba xol bi da ngay gis xol bi day jóg c'est comme si vraiment il avait envie de tout de suite faire pour que Jolof développé wu quoi. am benn année mu ne ma Birame dama bëggoon nga defal ma le tour du Jolof ak benn cabinet un certain Diawo. boobu xanaa gars yi yëkkoor yi yëpp kenn nekk foon de. bon en tout cas bëri ñu bëri nekkuñu fa woon daal de toute façon xam naa moom ñu bëri moom boobu nekkuñu fa mais il a eu confiance en moi. loolu dama mës a fàtte boobu bureau mu ngi nekk Maris mooy les immeubles Maris la ma dem foofu ak Galaye Ndiaye mu boole ma ak cabinet consultance Diaw moo ko dirigé woon Diaw léegi je pense mooy secrétaire général mairie bu Vélingara ñu dem Jolof ànd ak Malaw Ndaw jarbaatam chauffeur dem nañ Jolof mu ne ma Birame damaa bëgg nga tànnal ñu defal ma enquête Jolof yu ñu soxla
bu ma joxee dossier bi ak Diao ñu def dossier d'enquête mu ne ma naa ko sélectionné ay jeunes ma sélectionné 20 jeunes dafa jël alalam. ci ban base nga doon sélectionné ci ban critère nga doon sélectionné jeunes yooyu. bon critère de confiance ak niveau parce que niveau la woon il faut peut-être ñu am au moins deuxième année nga jàll ko def licence. alors loolu leen doon doyee booba ba mu sélection lan la. bon bu ñu leen sélectionné dañoo pour ñu defal ñu enquête mais bon en réalité ñoom bu ñu koy def sax xamuñu woon ne Aly Ngouille la. donc xam nga kon que affaire boobu weesoo mën nañu ci waxtaan. maintenant bu ma leen sélectionné 20 personnes yi ñu répartir leen dans les communes du département de Linguère ñu jox leen ay fiches d'enquête man boobu personnellement boobu laa def le tour du Jolof amul fu ma demul si Jolof. parce que fu suñu nit nekk danañ fa dem parce que bu ñu la joxoon zone Barkédji da ngay joxe Barkédji dem Sammali dem Lumbelaan dem Jagali. La même chose Tessikere la même chose zone Daara bi la même chose Linguère. Aly moo daa jox moyens yi nga daa def. Aly moo fa étudiants yi dañ leen a fay ku nekk 75 000 francs loolu leen Aly fay. ci 20 étudiants. 20 étudiants moo leen fay mu fay cabinet bi consultance bi man nag maa nekkoon accompagner cabinet bi maa ko doon jàppale ci lu bëree bëri donc nag bu ñu paree il a fait un document bu mu defee document bi 500 pages le gars il a ressorti tous les problèmes def ci ay recommandations gis nga document boobu waa ji def ko jël après résumé ko. ci la ko jox Aly Ngouille gis nga Aly moom la présenté le président Macky Sall. bu ñuy avec son ancien mouvement là. mouvement bu muy Macky Sall Ravin. ancien mouvement quoi bul na mouvement léegi. waaw amatul seeyal na quoi mouvement amatul. mais Ravin Macky Sall boo ñëw ñu war a signer seen accord document boobu la ko présenté mu ne ko boo nekkee président lii laa bëgg nga réagir ma Jolof. bu Macky Sall sax mu ne yow anticiper nga yow facilité la nga Jolof parce que déjà jox nga ma programme boo xoolee Jolof PUDC bu ñu réalisé yépp électrification boo xoolee document bi. muy tuuti à l'intérieur. ay étudiants ñoo ko def. ay étudiants ñoo def enquête bi mais cabinet bi moom moo réalisé moo conceptualisé ñële il faisait que les enquêtes parce qu'il rencontre les populations di leen laaj seeni problème donc loolu man def naa ak ministre te ñu kenn xamu ko musuma ci wax bu dul tey ministre bi sax mus na ko waxtaanee mus na ko wax fenn mais man musuma ko wax parce que boobu xam nga loolu confiance la c'est une relation de confiance moo tax nag nekkatuma attaché cabinet mais ba léegi on garde de très bon rapport. su ma ko woowee dina ma jël su ma soxlaa dara dina ma ko defal. yaa ngi koy xelal ba tey fi mu toll nii. waaw lu ma xalaat dinaa ko wax parce que su ma nawle la et puis su ma xarit la aussi. bëgguma attachement boobu ñu la defan jëlee ci attaché de cabinet nga nekkoon sax xëy na ci ministère ba. dañuy yaakaar ne confiance boobu amoon si yéen yow mu diggante amoon dëgg-dëgg léegi confiance boobu dafa xaw a des quoi. gis nga ministre Aly Ngouille dafa am lu mu musoon wax def na moom biram jàngal bu baax te attaché de cabinet bi. man sax nekkul woon suma réponse suma bëgg-bëgg bëggoon naa leneen parce que ministre bi mosoon na ko wax sax d'ailleurs mosoon na toog Linguère mu ne leen. da nga ko xeeb loola da nga ko xeeboon. non du question xeeb mais c'est-à-dire xam nga attaché cabinet aussi dafa am ñu ko war a yor parce que aussi. liggéey bi xëy na voilà ay yooyu noonu Aly Ngouille loolu la comprendre parce que moom daf ne ma woon Biram dama bëgg nga jàng administration donc man je pense que aussi man daf ma jàppale plutôt nit ñi di xalaat man je vois le contraire man daf ma jàppale parce que permettre na ma aujourd'hui ma jàng administration ma xam ne gis nga Mbodjeen gisee dama koy remercier ak Diop secrétaire général mooy directeur cabinet actuel bi Mamadou Diop gis nga Mamadou Diop ak Mbodjeen gisee dama leen di remercier ak Bamba Diop c'est-à-dire ñett ñi mënuma leen fay parce que Mbodjeen bu mu gisee sama enquête de mort def ma woo mu ne Biram attaché cabinet c'est pas ta place il faut ñu utal la feneen Diop bu mu ñëwee mu nekk secrétaire général dafa ñëw ñu waxtaan bureau Bassirou Ndiaye sama chef de cabinet mu ne Biram yow il faut ñu utal la feneen mu de waxtaan ko ak ministre bi Bamba Diop moo ma jàngal première fois nañu bindee lettre administration ni koy bindee moo ma ko njëkk jàngal donc ñooñu mënuma leen fay maintenant. arrangement daal yow nga ko jàppee xëy na yow boo fa nekkoon nekk attaché rek sa xam-xam xëy na sax doo dem bay préparer sa mémoire tey. dama wax tey waxu pétrole sax d'ailleurs man je pense que daf ma aidé donc gis nga sama contrat bu ñu ko signé le lendemain remaniement am jeudi le lendemain la ñu def remaniement ñu changé à le ministre de l'énergie et des mines yóbbu ko ministère des mines et de l'industrie donc nag man honnêtement dama koy remercier. mu génne la ci ministère boobu quoi. waaw mu génne ma ci ministère affaire bokkutuma industrie mine man ma des énergie donc bu ma desee énergie aussi fa continuer di jàng administration di continuer ba tey am na benn livre boo xamante ni sax publié naa ko ci secteur aval des hydrocarbures man boobu ñëwee damaa bind benn livre wax ci aval hydrocarbures Sénégal nu muy demee donc nag après ci la préparé suma thèse donc man aujourd'hui damay naan ministre parce que Aly dafa am toujours lu ma doon wax Biram jàngal il faut chercher les diplômes et le savoir gis nga parce que man master ba ma doon def université Dakar
moo ma ko fayal. moom moo la ko fayal. moo ma ko fayal master bi ma def ko ba mu jeex moo ma ko fayal master boobu moo tax tey ma continuer bu def thèse doctorat donc loolu nag aussi c'est une affaire boo xamante ni. une relation entre Birame ak Aly Ngouille Ndiaye dépassé na sax politique léegi. non c'est au-delà de la politique. ce qui nous lie moo kii man damay wax sax ñenn ñi. teraanga rek kon wala. teraanga la waaw lu may wax tey man bu dul woon Aly Ngouille sax peut-être bàyyi naa politique. yow waaw bu dul woon ministre Ali mun naa wax ne sax bàyyi naa politique ma di def ay recherche rek topp sumay livre di lire di bind. kon bu ëllëg bu bàyyee politique kenn xamul kañ la mais yow mun ngaa jaaree fa bàyyi politique. mën naa fa jaar bàyyi politique loolu moom mun na nekk. mais xalaatoo vraiment bàyyi ko moom vraiment di topp keneen. non xalaatoo ma ko si àddina mukk man xam naa ne daal ñu koy bàyyi ñi ñu des ak moom xam naa ne ci lay bokk de. bu doon kenn yow lay doon. bu doon kenn man lay doon de xam naa ne moom jabaram ak ay doom duñ ko bàyyi waaye ak ay frère am xam naa ne si ñooñu lay bokk. bu ñu tey boo ko doon xelal tey exactement surtout au niveau du Jolof ndax yaakaar nga ne ampleur bi mu amoon am na ko ba fi ñu toll nii. non am na ko sax mais man peut-être lu may wax rek peut-être xam nga nit aussi doo conseiller à la rajo wala le truc donc loolu c'est pas élégant mais man je pense que. mais quand xëy na buy ànd ak nit dañ naan xëy na kat Birame moom vraiment mi ngi koy waxal. mooy tuuti waaw man daal dama jàpp ne ñoom aujourd'hui yàlla def na am nañ ñaari ministre ñoom ñëpp lay wax sax nañu renforcer cadre Jolof yi. parce que bu ñu leen renforcer rek Jolof day gën a am doole ñoom dañuy gën a am doole donc mu aussi bien le ministre Aly Ngouille que ñeneen ñi luñ ci mën ñu jàppale ñun cadres yi ñu gën a am responsabilité parce que Jolof tey am nañu cadre dans tous les secteurs dans tous les domaines. donc bu leen gars yi appuyer rek je pense que Jolof dana dem kanam donc ñoom danañ am doole président dana leen sax gën a respecté. donc je pense que loolu daal bu ñu ko defee dina baax loolu quoi. alors experts yu nga wax moo taxoon tey Birame vraiment ñu amoon mbégte loolu seet si la ci sa bureau ziyaara wàllu kilifa gi nga xam ne moo fi nekk njiital ANER moom itam di doomu Jolof Djibi Ndiaye di ko ndokkeel ndax suñu bëgg-bëgg suñu sañ-sañ mooy bépp doomu Jolof fa nga nekk te muy lu baax nga def ci vraiment loo xam ne lii Sénégal gi yëpp danañ si kontaan parce que bu ci gone Sénégal yi kontaanee vraiment waa Jolof ñoo ciy gën a kontaan kon li am solo mooy ñu yéenante jàmm waaye li nga xam ne lii moom mooy démocratie teg ko ci yoon lépp luy waay di def ñu leeral ko loolu moom ci la ñu teg suñu tànk am nañu mbégte vraiment dalal la ndax saa suñu ko soxla également nga yombal ñu ko te li nga def nii xam naa ne mën nga ko defal mais mbokki Jolof yi nga ko gën a defal ñi nga xamante ni xëy na ñi ngi ñëwaale léegi Jolof Actu moom daanaka léegi sax duñu ay Jolof dañ ciy yër émission bu baax a baax. est-ce que xam nga daam man temps yëpp am na télévision yu may topp mais déwuma parce que yow mënuma la ko bañal parce que aussi mënuma ko bañal waa Jolof donc parce que aussi dans suñu débat boo xoolee sax dama dugg ci yenn détails parce que aussi sama position peut-être mayuma ko donc dama am droit de réserve ab loo xamante ni ñi ma ko wax mais yàlla jàppale nañu peut-être ñu wax l'essentiel pour que Jolof yi comprendre pour que Sénégal ñoo ko bokk il faut que bu amee jàmm ci ñun ñëpp la amal jàmm bu amee problème aussi ñun ñëpp ko yëgandoo donc ñun daal li ñuy ñaan mooy jàmm am Sénégal que Sénégal jëm kanam suñu pétrole bi da ñëw mu jig Sénégal mu jig population Sénégal ñu mën ci defar ay tali defar ci ay centre de poste de santé ay hôpitaux def ci ay yoon yu bëree bëri Sénégal mel ni pays européens yi donc mel ni Dubaï pourquoi pas donc daal man daal loolu la en tout cas maa ngi lay sant di la gërëm di sant waa Ferlo FM di sant Jolof Actu donc de mon ami Daouda Diaw donc moi c'est mon frère sama xarit la donc ñoo nekk woon université lycée ñoo nekk woon fépp donc même université donc maa ngi koy ñaanal vraiment yàlla na ko yàlla yokk ba mu yëg ko en tout cas maa ngi wax sant waa Africa 7 di la sant nag di sant vraiment tous les Jolof donc di leen wax ne bu wax bi jubut ñu jéggal ma ñu xam ne rek xale la boo xamante ni day jàng toujours mokkalagul en tout cas daal maa ngi lay gërëm daam bu baax a baax te li ngay defal Jolof aussi c'est une grande chose et puis di la féliciter sa manifestation bu nga doon def te nga jéggal ma lu tax ñëw ma parce que dama xawoon vraiment week-end yi moom temps yi moom dafa xaw a métti parce que dama nekk ci ay mbind di jeexal vraiment suma thèse di ko finaliser donc moo tax c'est un peu difficile pour moi mais en tout cas maa ngi lay féliciter te di la ñaanal aussi di la encourager affaire bi du yomb dina am galgal dina am ñu la dina bloqué mais am na ñoo xamante ni dina la jàppale donc toujours dina am ñu yàq mais toujours dina am ñoo xamante defar yàlla na fekk rek ñu defar yi ñoo ëpp te yàlla aussi jàppale la vraiment nga réussir ci li ngay defal Jolof parce que li ngay defal Jolof dafa rëy di may cadre Jolof yi ñu leen di xam ñuy wax ci seeni xalaat donc loolu moom c'est une bonne chose donc tu es une référence en tout cas maa ngi lay ñaanal vraiment yàlla na la yàlla jàppale yàlla na la yàlla dimbale donc voilà quoi di ziar soxna si
waaw jërëjëf grand ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax Birame Sow mbokk yi doctorant en droit privé expert juriste ci comité national des hydrocarbures du ministère du pétrole et des énergies nekk spécialisé ci li nga xam ne mooy droit de la régulation moom la ñu àndoon ak mbokk yi seen émission pencum Jolof spécial bi nga xam ne bi tey jii dañ ko jagleeloon doomu Jolof yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi bitim réew ngir ñu gën a xam lu jëm ci coow li nga xam ne di am na ci mbirum contrat njël mbirum pétrole yeeg ñoom seen donte ne laaxaale nañ ci tuuti tamit li nga xam ne li moom mooy Birame ko daal il faut que wax ci mentorat politique di ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye kon mbokk yi ñu ngi leen gërëm yéen ñëpp di leen sant yéen ñëpp Dame Ndiaye moo nekkoon ci kaddu gi ñu ngi leen ñaanal jàmm di ko sakku yéen